wa salam alaykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dama bëggoon wax tuuti ci le cas de Bougane Gueye Dany nga xamanteni que j'ai été très déçu d'entendre ces arguments yu ma bett trop ndax kilifa dafa wara am comportement bu mu wara am ci réewam ci kaw da nga bëgg nu fal la am lu la jox ci sa réew Sénégal danoo tàmm yar ak teggin fonk mag ñi te xam ni kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp nañ lay déglu te boo bëggee falu nekk ci réew boo xamante ni que duna am seen cosaan ak seen aada am seen lu nu moomal seen bopp ça veut pas dire que Sonko dafa incarner style de politique am rek Bougane nga ni tey nga def comme Sonko tey mën nañ wax ni da nga bëgg nekk Sonko numéro 2 man nag mbetteel bu ma am ci yow moo di li nga wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de la République du Sénégal Bougane xanaa xamoo ni président de la République c'est une institution yow mënoo wax ni da nga bëgg doon njiit ci réew nga am arrogance am waxin boo xamante ni que gisuñu ci politesse gis waxin boo xamante ni que ñàkk na kersa gis façon waxin boo xamante ni que ku loo déglu ku ne xeeb la Bougane wax ji dafa jeex fu mu toll nii parrainage amul fu mu toll nii wax ji yëpp combat bi yëpp ñu ngi ci terrain bi bàyyi leen wax ji te liggéey ndax gis nga yàlla def na ci xol yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République ba noppi yàlla def na xol yi ci président Ousmane Sonko te loolu la yàlla dogal te nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daan na leen jël bu nu dootul miim sànni karawaas way daw kon ku yabul xam sa bopp Bougane li ma lay wax leen rek la am yar dafa am solo ci mim réew te nag wax fa dëgg yàlla soxla nañ ko ci yow jërëjëf